asalaamaaleykum mbokk yi topp chaîne bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen dalalaat ci ëtt bi tey jii nag dañ leen di andil nettalib jàngalekat bi ak élève bi ci biir classe bi. benn bis jàngalekat bi da doon jàngal ay élève am li ñuy wax calcul. bi mu jàngalee leçon bi ba noppi mu yëkkati ñetti pom mu dem ci benn xale jox ko benn pom, ñaari pom, ñetti pom. mu laaj xale bi ni ko ñaata pom nga yore. xale bi xool ko ba mu yàgg mu ni ko ñeenti pom laa yore. jàngalekat bi laajaat ko ni ko xoolal bu baax, konteel bu baax, ñaata pom nga yor. xale bi konte waat ba mu yàgg mu ni ko ñeenti pom laa yore. jàngalekat bi xaw a mer waaye mu ni xaaral ma changé ba xam. comme xale bi dafa bëgg orange mu yëkkati ñetti orange jox ko benn orange, ñaari orange, ñetti orange. mu dellu laajaat xale bi ni ko ñaata orange nga yor. xale bi ni ko ñetti orange laa yor. mu kontaan xam ni kon xale bi dafa comprendre bi ma ko njëkkee jox ci pom yi waaye comprendre na tey mu ni naa essayé waat ba xam xanaa tey moom comme xam na dana dégg li ma ko wax. mu yëkkatiwaat benn pom, ñaari pom, ñetti pom jox xale bi ni ko ñaata pom nga yore. mu ni ko ñeenti pom. jàngalekat bi nag mu mujj mer nag ndax bi mu ko joxee orange yi xam na ko waaye bi mu ko joxee pom yi xale bi ba tey ni ko ñeenti rek laa yor. mu mer ni ko li ngay def yaa ko tey dem ba koy bëgg a dóor waaye xale bi tiit ni ko bi may ñëw sama yaay damaa joxoon ab pom ak ñetti pom yi moo tax mu doon ñeent. jàngalekat bi nag doog a comprendre nag li taxoon xale bi di ko wax ñeent. kon li ñuy jàng ci léeb bi mooy bul sukkandikoo sam xel ba tax ngay dàq xelum nit ki. léeg-léeg nit ki dana gis mbir mu jàpp ca am lu tax mu jàpp ko te yow doo ko xam ndax la nga jàpp ci mbir ba tax nga ngoy ca doo ca dellu ginnaaw mën naa am keneen looloo tax mu jàpp ci mbir ngoy ca lool te kenn mënu ko caa jële. kon nañuy respecté xelu nit ñi respecté seen xalaat te ñuy bañ a gaaw a àtte nit ki te laajoo lu tax mu def mbir. wolof dafa wax ni bul fel gémmiñu sàmba te xamoo lu muy walis. loolu mooy nettali diggante jàngalekat bi ak xale bi ak na mu demee fa ñu mujje. nettalim ñaareel bi mi ngi doxoon ci diggante benn watkat akub xale ba tey. dafa am benn xale boo xam ne daal day faral di ñëw ci watkat bi saa su fa ñëwee nag watkat bi day yëkkati juróom ak fukki dërëm teg ci loxo bi daan ni xale bi ñaari yi ban moo ci ëpp, maanaam ban moo ci gën a bari jël ko. xale bi jël juróom yi dem. watkat bi day ree ba jaaxaan daan ni xale bi ak a dof ku fi ñëw rek mu wan la ko. bépp client bu ñëw di watu rek mu ngi xoolal xale bi ni mu dofee. su ma ko tegalee juróom ak fukki dërëm daal moom juróom yi lay jël yaakaar na ni moo ëpp moo gën a bari. benn bis mu def ko benn client mi ngi ko fekk xale bi jël juróom yi dem. client bi bàyyi ba xale bi dem mu génn ndànk mu topp xale bi ba dab ko ni ko yow watkat bi de nee na dangaa dof ndax saa su la tegalee juróomi dërëm ak fukki dërëm rek juróomi ngay jël ndax dangaa gis mu gën a rëy moo tax nga yaakaar ni moo gën a bari. xale bi lu mu tontu waa ji mu ni ko maa gën a xam ni fukki dërëm moo gën a bari juróom waaye lii day ab jeu boo xam ni jouet bu neex la te ci dama ciy amee xaalis te saa su ma ko wanee ni man comprendre naa nax yii kon dootuma mën a amati juróom yi moo tax saa su tegatee juróom yi rek ak fukki yi juróom yi laay jël ndax bis bu ma jëlee fukki yi rek bis boobu lay xam ni man dofuma te kon dootuma ko defalati. kon léeg-léeg nga jàppi nit ab dof moo la ëppum xel gën laa muus mën na laa jaay lekk sa njëkk. loolu moo doonoon ñaari nett yi ñu leen andiloon tey. ku aboneegul ci chaîne bi nag fekk yaa ngi déglu vidéo yi na nga abonné ci bouton bu xonq bi tey aimé vidéo yi
tey bës cloche de notification bi su ko defee vidéo buñ dugalati rek nga mën koo gis. jërë ngeen jëf ba beneen yoon.